alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal si barki yonent bi salallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu directeur bi imam Salifa Dia di nuyu suñu technicien bu am solo bi Moustapha Diallo ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di nuyu kilifa diine yi bu baax a baax di leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla na yàlla guddal seeni fan may leen wér-gu-yaram si barki yonent bi salallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yëpp bàyyiwuñ kenn kilifa aada yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñu ngi ñuy suivre topp ñu si Jamil TV bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal di leen bëggee yéen it bu baax a baax parce que yéen ànd ak yéen incha allah rabbi si suñu oustaz bu am solo bi oustaz Ibrahima Dieng ñu ngi ciy ànd ak moom ci émission At-Tanwir émission bu am solo bi oustaz ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu al oustaz Ababacar Sakho ñu ngi lay delloo nuyoo bi nu mu gën a sellee waaye gën a set mooy baatu asalaamualeykum waaleykum salaam wa rahmatulah li nga xam ne moom la sama oustaz waxoon sama sëriñ al oustaz al cheikh sëriñ Mouhamadul Habib Ndiaye yal na yàlla yokku leeram amiin yaa rabbal aalamiin moo ma doon wax al Ibrahim sa busura ca Bushra macha allah yal na yàlla yokku leeram amiin yaa rabbal aalamiin di nuyu xalifa gi fa nekk moo doon wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ne xam nga lu ci yàlla dëxëñ ma ne ko déedéet mu ne ma mooy jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira mu ne ma ndax xam nga lan mooy jàmmi àdduna ma ne ko déedéet mu ne ma jàmmi àdduna mooy jàmmi yaram jàmmi àdduna mooy nga nekk ci lu tax yàlla bind la mu ne jàmmi àdduna mooy nga sa poos boo lambee nga am loo daj mu ne jàmmi àdduna mooy lépp loo xam ne nit dana ko soxla ci àdduna waaye mooy lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala sant na ko nit mu nekk ci mu ne lii nga xam ne boo ci nekkee nga def ko ba pare da ngay ànd ak conscience tranquille mu ne lii mooy jàmmi àdduna moo tax baat boobu moom laa lay jox waaye nga joxal ñu ko mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre waaye ci Jamil TV waaye ci li nga xam ne mooy surtout TikTok bi muy ci di Jamil TV même chose ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di leen naanal jàmm ji nga xam ne moo nekk ci baatu assalaamu ndaxte assalaamu jàmm ji ci nekk moo tax buñ ko xamoon moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen xamoon lu nekk ci nuyoo bu ngeen xamoon lu ci nekk ci yiw moo da ngeen bëri di koy siiwalante seen biir di koy weccante. bëgguma la sax kon léegi ñuy wax nit ñi salaamaaleykum salaamaaleykum. waaw xam nga looloo tax mu waxoon ne bu ngeen bëggee jàmm dañoo laaj yonent bi ne ko bu ñu bëggee jàmm nan la ñuy def mu ne bu ngeen bëggee jàmm jël leen baatu asalaamaaleykum ngeen siiwal ko seen diggante xam nga salaamualeykum baax na asalaamualeykum baax na asalaamualeykum baax na waaye salaamualeykum baax na waaye wérul ci julli waaye asalaamualeykum moo wér ci julli waaye salaamualeykum kooku nuyoo baax na asalaamualeykum kooku nuyoo baax na loolu moom la ñuy yàlla wax ci alquran wa ida xuyittum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha mooy buñ leen nuyoo ne boo ñëwee ci man ne ma asalaamualeykum ma ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah boo ñëwee ci man ne ma asalaamualeykum wa rahmatullah ma ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu loolu moom lay yàlla di wax ci alquran bi ahsana minha aw rudduha kon loolu nuyoo gu sell googu te jekk te set moom la ñuy jox ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Jamil TV ak ci li nga xam ne mooy ci TikTok bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara comme ni nga ko waxee léegi rek di nuyu suñu directeur al oustaz Salih Dia ayyadahu llahu wa nasara wa hafiza wa raa yal na yàlla dëgëral ko waaye sàmm ko yii nga xam ne mu ngi ci investir di ciy def alalam yàlla bu mu niin yàlla na ko yàlla soppi muy ay teraanga adduna ak teraanga alaxira ak mbooleem fu mu bëgg a yëggee message u yàlla message u sallallahu alayhi wa sallam yàlla jàppandal ko waaye di nuyu soppe xarit ki nga xam ne mooy mooy technicien bi kuy jekkal mbir yi ba mu jekk lool waaye nag moom jekk na waaye dafa dese jekk ndax xam nga lu tax mu dese jekk dafa amul ku ko jekkal xam nga nit boo xam nga nit boo jekkee nit mënoo jekk non waaye nit xam nga nit mënoo jekk te amoo ku la jekkal xam nga yow gis nga bi nga ñëwee ni nga jekkee dafa am ku la jekkal non maay nijaayam waaye gis ma ay tànkam mu dox ko bu doxee xam nga nit
bu nekkee sa jarbaat boo ko gisee muy dox tànk di ñëw da nga xam ne kii am na lu mu bëgg waaye xam naa ne jekk na waaye instant bi laaj na ñu jekkal ko moo tax dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ku ko jekkal ba lépp loo xamante ni bëgg na ko wala ki mu bëgg rek yàlla yombalal ko wa ala kulli xaalin noo tax ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp waaye di nuyu mbokk dëkk bu tedd ba Sokone xalifa ba ak ñi nga xam ne ñooy mbokk yu soppe ya di nuyu suñu wayjur ja Pa Abdou Sakho Alaaji Abdoul Aziz Sakho ñu ngi koy nuyu bu baax Misbaax ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara xam naa ñu ngi seen waajtaay ziyaar bi wallaay loolu danañ ci ñëw édition spéciale boo xam ne waxtaanu spécial lay doon waxtaan ci góor gi nga xam ne moom la ñuy tuddee Alhaji Ahmad Deme fan la jaaram ba tafsir téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Diyaa un Nayyirayni mu def ko ñaar fukki xaaj boobu wa ala kulli xaalin danañ ci ñëw waxtaan ko insha allahu rabbi xam naa nuyoo bi gudd na maa ngi jégalu bu baax macha allah am na solo lool oustaz waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz tey nag thème buñ bëgg a dugg yow am na solo lool waaye ginnaaw loolu bala ñuy dugg si thème bi am na ñi nga xam ne jaar na fi semaine passée ak semaine bii daal nit ñi di ci wax bu baax a baax ñu am ci nag tamit mbégte parce que borom xam-xam moo wax ba daanu amaana moo tax nit ñi di muslu si làmmiñ saa su nekk parce que waxkat mooy daanu amaana dafa daanu wala dafa gëstuwut loolu tamit bëgg naa nga ñëwal ñu si mooy ku nga xam ne moom Oustaz Mouhamed Mbaye ko moom am nañ fi tudd ko parce que dafa laal koo xam ne kenn waru ko laal dafa laal koo xam ne mooy gën ci mbindeef moo tax ñu am droit pour tudd ko loolu moo waral sax suñuy ñuul yi parce que dañ koy naqarlu parce que naqar nañu loolu tamit bëgg na Oustaz nga ñëwal macha allah moom it lu wax fan la ko teg xam nga al Oustaz Ababacar Sakho gis nga li nga jiital sànq da nga wax ne borom xam-xam bu la yàlla nattoo ngay wax juum mënul wees dëgg la waaye nag juumuk borom xam-xam lu garaaw la lu danger la xam nga sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zallatul aalami nee na borom xam-xam bu tarxiisee mel na ni monde bi yëpp a ànd tarxiis ndax xam nga lu tax boo tarxiisee li nga tarxiis boo ko nanguta teel a reconnaître ne da nga juum ñu koy jël jëfandikoo ko dañuy bëri lool te ñooñu ñëpp dañuy ànd sànku ci comme ni nga sànkoo looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ne zallatul aalami tarxiisu borom xam-xam zallatul aalami mooy tarxiisu monde bi kon moo tax borom xam-xam booy wax moom léegi Oustaz comme nga laaye biir mbokk yi ñuy seetaan si Jamil TV moom ana lan la wax maanaam topp ko moom dafa wax benn wax joo xam ne bu ñu sañoon duñ ci jaaraat waaye comme que nit booy wax pour leeral nit ñi il faut nga jaar ci pour ñu gën a mën a xam waaye wa ala kulli xaalin wax ji da koo jëmee ci sallallahu alayhi wa sallam te ni mu ko jëmee ci sallallahu alayhi wa sallam du teggin xam nga sallallahu alayhi wa sallam nit ku nekk da ngay wone ci kanamam teggin waaye da ngay wone ci jàngalem teggin ni ngay waxee ci moom da nga koy jël mel ni ku jàkkaarloo sa waajur ndaxte moo gën sa waajur xam nga looloo tax mu yéeme xam nga koo xam ne yàlla moo ne kii mooy référence képp kuy jàngale na nga jël ci moom référé wu ci moom te ki ngay jël réfère ci moom ki ngay jël référence ci moom moo gën sa baay moo gën sa yaay lu yàlla bind moo ci gën lu yàlla bind moom moo ci gën léegi comme que lu yàlla bind moo ci gën nga war a référé wu ci moom il faut ni ngay waxee nga yar ko il faut ni ngay waxee nga xam ko da ngay am pédagogie ni ngay waxee message u sallallahu alayhi wa sallam ndaxte am na wax yoo xam ne moom bu ko waxee dafay am noo koy waxee ba mu tegginu xam nga moo tax suñu mag ñi ku ñu yar nga yaru wallaahi ndeysaan xam nga yii passé ni émission yii passé ñu ngi fi doon wax ne moo yi nga xam ne dañ koy def dañ koy jëfandikoo ñenn ñi di koy wax waaye ñoom buñ ñëwee dañ la ciy yar façon waxin goo xam ne ku ko wax dañuy xam ne kii mag a ko yar mooy damay dem duus ñoom lu ñuy wax damay dem gannaaw kër damay dem sawi ñu ne man damay dem tuuri ndox moo tax yii nii ñoom buñ ciy wax dafay doon yoo xam ne yu am sens la gis nga moom li mu wax daanaka dafa jëmee ci sallallahu alayhi wa sallam ne moom maanaam dañ ko mosoon a jàpp otage ci jamonoy yéeféer gi bañ ko jàppee dugal leeral ñi ñuy seetaan jàpp otage mooy dañ koo maanaam dañ koo jàpp comme prison daanaka man nga wax ne comme daanaka dañ koo prisonné dañ koo jàpp jaay ko doole tëj ko foo xamante ni fukki fan ak ñeent ñu koy jox tàndarma muy lekk ñu koy jox sawul nangam mu koy naan saw bàyyi ma saw nangam mu koy naan bëgguma jaar ci tur bi sax ngir ñaaw gi mu ñaaw kon wa ala kulli xaalin loolu keroog maa ngi ko waxoon ci émission bi ma doon def ci wol fajiri ma ne lii képp ku ko wax ci sallallahu alayhi wasallam dañ la war a force teg la ci publiquement caméra yi jël la nga tuub ko boo bañee tuub nag
xam nga wax ji Ababacar ku ko waxoon ci sa waajur noo koy def da ngay jàkkaarloog moom. wala nga ne ko taxawal publiquement nga tuub ko. wax ji sax boo duggoon tey benn kilifa diine nga wax ko seen. léegi xoolal boo ko waxoon ci kenn ku sant. dal sa kaw kenn ku sant dem. wala kenn ku sant si wala kenn ku sant Mbàkke nga wax ko ci moom danañ la génnee publiquement caméra yi jël la ñu ne la tuubal te nga nangoo tuub force. te dañ lay menace. waaw léegi pourquoi ñu wax ko ci ku gën ci mbindeef nit kuñ ko wax ne ko dangaa juum mu nangoo taxaw insister ne juumuma gisuma ko ci téere waaye ay borom xam-xam benn ci borom xam-xam ñoom laa waxtaan ak ñu ne ma lii am na. ala kulli xaalin loolu ñu ngi koy naqarlu te di ñaan yàlla na yàlla tàggatal ko ay xolam yàlla na ko yàlla tàggatal xolam ak ay cëram ba ñu dellu tuub ngir jéggalu ko yàlla kon loolu daal yaakaar naa ci gàttal moom lañ ci amoon pour wax ko waaye pour yegg ko message bi pour yeggee sénégalais yi ne nañu bàyyi xel ci lu mel nii bu ñuy wax ci sallallahu alayhi wasallam ala kulli xaalin loolu jar na bàyyi xel. oustaz lii moom ñëpp ñu ngi koy naqar. neexul ci xol ñëpp a ngi koy naqar neexul ci xol lii moom wax ju rëy la. neexul ci xol wax ju rëy la neexul ci xol. beneen tamit am na boo xamante ni tamit. benn waa ji nga xamante ni moom it day faral di yëngu ci yu mel nii. day faral di wax. comme ni ñu koy waxatee waxkat mooy wax ba daanu. moom it dafa jël moom it ci alquran la ñëw ba léegi. xam naa tey émission moom. ci alquran la. wallaay ndeysaan parce que moom daf ne. dafa am suñ benn mbokku sëriñ daara bu am solo ku jara ñaanal ku ñuy wax Basir. mooy faral di fekk nit ñi rek si mbedd yi di la laaj ne la boo taree ma jox la xaalis. dafa am benn waaye bu mu invité woon. ñu faral di ko wax Buujumaan. te ko yàlla dogal mu mokkal alquran. te waa ji lu ñuy waxtaan yëpp bépp baat bu mu wax rek dala ko indil ci alquran tekkil la baat bi. lu ñuy wax firil la baat bi. léegi am benn waaye bu ko gis ne kii. naka laay mokkalee téere bu gën a kawe ci téere yi. nekk Buujumaan. soit téere bi gënal kawe ci téere yi. wala mokkalu alquran. wax jooju tamit lan nga ko dégg. xam nga al oustaz. ki nga njëkk a tudd mooy Mouhamadul Bachir. waaw al Bachir. kaana yubashiruna bil Qur'an. bashara allahu lahu bil janna. Bachir mu ngi ñuy bégal ci alquran. wallahi ndeysaan. yal na ko yàlla bégalee aljanna. te yal na yéex. ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nangu la muy def di ko adopté wu mu leen di proposé muy waxtaan ak ñoom ñu d'accord ak def ak moom interview muy wax ci alquran ñooñu tamit yal na yàlla bégalee leen aljanna yal na yàlla bégalee leen teraanga ak alquran ak teraangay aljanna loolu li ma ciy wax xam nga alquran maanaam képp ku ko jàng yàlla dafa lay defal koo xamante ni ku mucc ngay doon maanaam nit ñi nag dañoo jàpp ne ku mucc mooy ki nga xam ne mu ngi toog ci bureau yi dañoo jàpp ne ku mucc mooy ki nga xam ne yaa toog ca palais dañoo jàpp ne ku mucc mooy ki nga xam ne yaa ngi war ci kat-kat yu jekk yi dañoo jàpp ne ki mucc mooy ki nga xam ne yaa ngi ànd ak jongoma yi njool yi xees te duñu xeesal dañoo jàpp ne kooku mooy ku mucc xaraam wutee nag loolu gis nga muccug yàlla kon ana la muy mucc muccug yàlla moo tax nga gis kooku noonu mu interview xaw ma nu mu tudd ñu ne dafa xaw a buuju man la wala nangam ak nangam di jéggalu ci kàddu bu ñuy wax ñu fekk ko ci milieu muy liggéey kooku ku ko gis da ngaa jàpp ne dafa torox ku ko gis da ngaa jàpp ne kii nangam ak nangam fekk gis nga yàlla la nekk ca yàlla la nekk ci moom mu koy def ci nit deful ko ci kaw yére maanaam nitu yàlla wala ku bokk ci gaayu yàlla solalul kenn yére bu muy sol ne kii boo ko xoolee ci yére ngay xamee ne kii man yàlla dama koo sopp damaa sopp ma sopp ko déedéet te yàlla moo ñu jàngal ci alquran ne képp koo xam ne da ngay jàng alquran da ngay tedd fii tedd fële lan nga jàppee tedd fii ci àdduna waaw moom de si biir wax ji parce que daf ne ko ndaka ngay mokkalee téere bu lu gën a kawe ci àdduna te amoo lu gën a suufe ci àdduna lu mu joxe nag misaal lu gën a suufe daf ne xaalis la xam nga àdduna ci boppam sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal ne àdduna mën nañoo jàpp ne xam nga sën mooy fu ñuy tuur mbalit waaw nee na àdduna sën la kon genre mbëbës daal mbëbës la sën la àllaaxira ci boppam moo nekk pale ba léegi nag da nga gis koo xamante ni te pale ci àdduna la nekk da nga gis koo xamante ni mu ngi ci yenn bërëb yu suufe yi nga yaakaar ne kii dafa torox mooy li ma wax sànq fekk ku tedd la ci yàlla ndaxte daan naa dégg Cheikh Omar al Fuuti yu Taal daan naa dégg daan na doxantu ci yenn bërëb bu ñëwee gaa yi gis ko mu sor yére dafay njëkk a sol yére yi nga xam ne yu xotteeku la
bu ñëwee gars yi beddi ko yenn yi muy soxla mu koy wax gars yi di ko maanaam duñ ko faale duñ ko fullaal ñu xeeb ko ci colinam gars yi dañuy wax ne bëri na koy xeeb ci ñaari sagar yu ràppam fekk fay yonent yi di naanee boo demee fekk ko fa Allahu akbar fay ñii nga xam ne ñu ngi leen di sukkal di leen di raamal fu ñuy dem di fa naanee boo demee fekk ko fa am na ñoo xamante ni sax yaa ngi leen di gis ñu toog ci bërëb yu suufe yi te kilifa diine yu bëri bañ fa demee ñoom ñoo leen di dalal moo tax gis nga lu yàlla bind mbindeefu yàlla yi koo ci gis jàppal ne moom moo ëpp cër ci yàlla bul xool niveau gi mu nekk yàlla la muy joxe deful ko ci nit pour muy feeñ yàlla lépp lu mu jox nit mooy li nga xam ne da nga koy gis ne lii yàlla kese la yàlla da koo nëbb kanaa ñun ñi toog yàlla nee na nangami personne bu ñu toogee am na ku ci nekk nitu yàlla kan moo ko xam est-ce que xam nga kuy nàmp la wala ku am ñaari at la wala ku am ñetti at la wala ku béjaaw ki la kan la xamoo ko loolu lan lay yàlla jàngale mooy boo gisee fukki nit yu dox am na ku ci nekk nitu yàlla jëlal ñëpp nga def leen ay nitu yàlla macha allah loolu mooy jàngaleeg moo tax ñooñu ñi koy wax daanaka mooy ñu gëmul alquran jàpp ne alquran da nga koy jàng rek tàmbalee war ci oto yi non non gëmuñ ko wallahi dëgg la wax nga alquran fayam du fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la jaar ci lan la tëdd façon métti di tëdd waaye bu nekk tëdd na ko façon ñàkk a lekk bu naqari bu nekk lekk na ko te mooy gën ci mindeef kon ku jaar foofu ci milieu yooyu te yàlla ne kii laa tànn mu gën ci lépp mu jaar ci milieu yii kii bu jaaree ci milieu yi yaakaar naa yow mi nga xam ne ab doomu aadama dong nga yónni wuñ la defuñ ci yow message bu tax ngay gën kenn kon kooku yaakaar naa waruñoo yem ak moom moo tax lii bu ko nit waxee da ngay xam ne kii ab ndawal seytaane la ndawal seytaane la yàlla na yàlla musal ñu si ñoom waaw oustaz ba léegi tey duñ génn ci wàllu alxuraan tey moom daanaka émission bi macha allah lycée bi moo xam naa tey nar nañu poñe parce que ñu ngi xaabaabal si temps bi lu bëri ak beneen bét ba tey sax si sëñ Bachir boobu la ñuy wax tey dañoo seetaan mu dem seeti benn homme de tenue homme de tenue bi nga xamante ni ku am garan la ci police Sénégal su ma juumul mu nekk koo xam ne ku mokkal alxuraan man lu ma gën a yëm ci moom mooy nu mu doon jàngee alxuraan bi teey bu mu teey ak wér gu mu wér ak di sàmmwante ak aqaamu tajwid loolu oustaz lu ma marqué la ñu bëggoon nga ñëw xam nga al oustaz man ñaar ñii bu ma leen gisee ñu def benn jéego bu jëm ci yàlla damay kontaan ñaar ñii mooy ñan mooy kenn ki mooy ki nga xam ne yàlla da koo jox cëru àdduna yàlla da koo tabbal ndombal tànk moo xam muy président wala muy ministère wala mu nekk ci yenn mu occupé yenn fonctionnement yi bu ma ko gisee muy jàng alquran wala bu ma ko gisee muy julli maanaam di tàllal loxom di ñaan man damay kontaan xam nga lu tax damay xam ne xoolal garaat bi ko yàlla dénk ndeke de kii la ko yàlla dénk fàttewul ne ndénkaane yàlla te bis dana jot yàlla nangu ko man bu ma ko gisee damay kontaan beneen bi mooy bu ma gisee mag buy jàng alquran mag buy jàng alquran daf yitte ci alquran wala rawatina koo xam ne comme lu xew léegi rawatina koo xam ne dañuy wax ne politique seng comme que lu xew léegi ñoom dañ leen a jàppee woon bu njëkk jànguñ alquran jànguñ fiq jànguñ dara loo xamante ni jàngaleegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bu ma gisee nit ku nekk ci milieu boobu di jàng alquran waaye di wax ay alquran yi di koy firi waaye di wax ay ahadis yoo xam ne ña nekk ca daara ja mënuñ caa tegg dara wa ala kulli xaalin man samay xol dafay belli damay kontaan ndaxte dama xam ne dëgg gis nga ku bëgg àdduna lu yonent bi waxoon boo bëggee àdduna bëgg àllaaxira jàppal alquran boo bëggee àdduna kese jàppal alquran kon moom boo bëggee àdduna wala boo bëggee àllaaxira kese jàppal ci alquran boo bëggee àdduna ak àllaaxira jàppal ci alquran loolu mooy dëgg moom ñaar yëpp la boole moo tax man bu ma gisee tey vidéo bi dama kontaan te ñaanal ko yàlla ne yàlla na ko yàlla gën a dëgëral yàlla na ko yàlla wéral waaye lii dafay jàngale message mboolem ku mën a doon foo mën a toll as boo mën a am da nga war a jàng alquran soññe la de soññu na ñëpp ndaxte sallallahu alayhi wasallam moo ne alquran da nga koy jàng minal mahdi ba nga ganee àdduna ilal lahdi ba nit ñi lay tegee ci jaag maanaam nit dafa war a xëy di jàng alquran ba nga juddoo ba nit ñi lay tegee ci ba ngay sangoo suuf da nga war a jàng alquran da nga war a jàng alquran di gëstu ci xam-xam ndaxte dafa am loo xam ne fardul ayni la
moom farata la. farata la alquran nit jàng ko farata la. waxuma la mokkal alquran ne mokkal alquran du farata. waaye jàng alquran moom. am loo ci xam. farata la ci jullit bu nekk. gis nga nag te lu bëri ñun sénégalais dañ ko xaw a ñu bëri dañ koo xaw a négliger. gis nga loo basé wu ci sëriñ. kër goo mën a basé wu. ci nit koo mën a basé wu. boo jàngul alquran munul ci yow dara ci kanamu yàlla. munul ci yow dara xam nga lu tax. xam nga lu tax loolu dina doy war. man maa ngi fi toog ne yow yaay sama sëriñ. jërëjëf yaa may ràmb ba xam nga sëriñ nu muy ràmbee nit. lu alaaji Fallu waxoon waa ji yal na yàlla yokku leeram sëriñ Fallu Mbàkke. waaw amiin. ba mu rombee waa ji ci yoon bi. waa ji arrêté ko. sëriñ Fallu yóbbaale ko ba fu mu jëm. mu wax ba muy wàcc mu ne sëriñ Fallu. nii rek ba aljanna. sëriñ Fallu ne ko naa la fekk ci yoon bi de. maanaam foo romb yóbbaale ñëpp ba aljanna. waaw bi maanaa koo bëgg. maanaam sëriñ boo bëgg mu yóbbaale la aljanna. dalay fekk ci yoon bi. dalay fekk si kaw yoon bi yaa ngi tax. dalay fekk ci yoon bi ban yoon la. ban yoon la mooy dalay fekk ci yoonu. sunna ak alquran. da ngay nekk ci yoon boobu mu ñëw. ommat la gën laa yombalal affaire bi. loolu la suñu mag ñi di jàngale. gis nga mag ñi loolu lañ ñu gëmloo. waaye nag boo naree gëmlee sa bopp ne man du ma jàng da ngay gis koo xamante ni Ababacar dem na ba bejjaaw. du jàng alquran. da ngay gis koo xam ne dem na ba bejjaaw. xamul nu ñuy rukooyee xamul nu ñuy sujjootee mënul xam nga benn woykat wax na ko mam Seydil Hadji Malick mu jëlee ko ci benn xadis. bu sallallahu alayhi wa sallam jàngale. xam nga yonent bi dafa wax ne nit dana jaamu yàlla. ba karawa bejjaaw. te fekkil mosul jaamu yàlla benn jaamu yàlla bu jaar yoon. te fekk lu mu dundam bi mu ngi ko jaamu yàlla. fekk dundam ba mu juddoo. ci la tàmbalee julli te ndeke de julli ya muy julli yëpp benn jaarul ci yoon. woykat bi woy ko ne wa qad yusaabu aarida al insaan te maa akmala salaatu lirrahman nee na nit dina toog ba bejjaaw gi wër bopp bi wër lex yi te fekke ne ndekete mosul matal benn julli bu jëm ci digganteem ak boromam. loolu lan mooy problème bi mooy dangaa xamul ni ñuy jullee xamoo say farata xamoo alquran bi ngay jàng xamoo say sunna xamoo say yenn yi nga xam ne moom moo la war nga dox sa digganteeg sa borom pour nga mën koo matal. yii nag boo ko matalee boo matalee say farata sëriñ bu la fekk ci yoon bi dalay accompagner dimbali la gën laa saxal ci yoon bi. fekk sëriñ bi tamit mu ngi yoon ci yoon. loolu la xam nga ku la fekk ci yoon ngay dem Dakar. yaakaar naa ci la lay yóbbaale di. wax dëgg yàlla ku nekk ci yoon bi di dem Dakar fekk yaa ngi nelaw sa kër mën na la yóbbaale. wala yaa ngi jëm Thiès yow du la mën a yóbbaale. mënul la yóbbaale fekkee yaa ngi nelaw yeewoo ko moom mu yeewu ca fajar. est-ce que mën na la yóbbaale. mënul la yóbbaale sëñ bi bu ñu nax suñu bopp. gis nga góor gi li mu def nii. nga xam ne yàlla takkal na ko ay ndombol tànk. mu nekk nit ku maanaam boo ko xoolee rek da nga koy bëgg. xam nga lu ma ci gën a neex bokk na ci. ba muy jàng alquran da nga gis mu futti mbax na bi teg ko na le. wallaahi ndeysaan. ma ne xoolal cër gi mu jox alquran waaye xoolal cër gi mu jox ki nga xam ne mooy ñëw di koy interview nitu alquran boobu. wallaahi ndeysaan. moom sëñ Basir sax la war a wax mu naan ko sëñ Basir lii bu tollu ne ma soññe la du ma ko def. moo tax lii dañ ko war a encourager. wallaahi lii dañ ko war a encourager. dañ ko war a encourager gis nga da ngay gis yenn saa yi micro territoire yi ñuy def di laaj nit ne ko ci aaya alquran mu tari. nañ ko laaj ci julli. nañ ko laaj ci farata. nañ ko laaj ci sunna lii mooy tax. yii nga xam ne ñu ngi koy dund. mu gën a suuxatu nit ñi gën a mën a gëstu. te jàng léegi ci la gën a mën a ci la gën a yomb. te léegi nit ñi ci lañ gën a dummo yu jàng. da ngay toog sa kër xëy ba wàcc. toog am ku la jox leçon nga jàng ko mokkal ko. doo dem daara ja doo dem fenn. te xam nga alquran dañoo jàngaloon ne. fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin. lu ci topp. wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. alquran jàngaloon nañu ne. man yàlla xam naa ne këru lëmb. bu amee ñu fi juddu kër gi yëpp ñoom mënuñoo dem jàngi. yàlla ne comme que xam naa ne am na ñoo xamante ne mënuñoo dem jàngi ñii day dem bàyyi ñii. ñi dem. bu ñëwee. nañu dimbale ñu jàngul ci biir kër gi. lañ leen accompagner xamal leen. mooy wala yunziru qawmahum. nañ leen waar. iza rajaw ilayhim bu ñu dellu ci waatee ci famille bi. ñu ne ko lu tax yow yàlla. mu ne la'allahum yaxzarun xëy na loolu boo ko defee. say rak wala say mag amaana seen xel dana ragal tuuti ci yàlla. moo tax lii nii jamono bi léegi nu jàng xawee seer comme léegi boo amul moyen daanaka say xale duñ jàng comme léegi bu ñenn ñi demee jàngi. boo amul moyen yóbbu ñëpp ci daara ji.
comme ñooñ bu ñibbisee war nañ mën a xamal ñu war nañoo mën a xamal ñu nekk ci biir kër gi war nañ leen a mën a xamal waaye moom farata la yow waajur bi nga def le tout ba xale jàng alquran waajur bi farata la mu jàngal ay doomam alquran farata la boo xam ne kenn mënul la ko gàddul te farata boo bàyyi am nga bakkaar te nag bëril jaamu yàlla bëril wirdu bëril jaamu yàlla bëril wirdu bëril di def yenn yi maanaam bëril di jaamu yàlla bëril di wirdu loolu mënul la sa génne mënul la si génne gis nga boo doon julli chaque jour nga julli téeméeri julli wala koor gi moom doo ko rate te say doom jàngaloo leen seen diine mooy alquran wala jàngal leen nu ñuy jaamoo yàlla bàyyil xel ne sa jaamu yàlla gi génnagul sa biir kër saa tey fa nga dugg sensible na doy na waar maanaam al oustaz ñun parce que xam nga li tax ma wax la loolu ñun fii dañoo keroog si jumaa ji maa ngi ko doon waxtaan may def bayaan benn waay bu ma ne da ngay nekk si daara ji mu ne ma mu ne li tax moom du yóbbu doomam daara da ngay jàng daara ba am 18 ans pere doo am loo def ma tontu ko ne ko Sénégal da nga gis ku jàng ma ne ko xam nga daara da nga ne 18 ans mais nag français da ngay jàng ba am 19 ans wala 20 ans nga am bac pere mënoo sax nas kurus ma ne ko kurus bii nga xam ne xale yi si daara ji dañ koy nas da nga gis ku jàng ba am bac nekk université mënul nas kurus ma ne ko ñoom ñaar ana kan moo gën a def ma ne xam nga loolu misaal bu simple gannaaw sa baay kan moo la jaral dagg paas 10 000 francs dem ziyaare ji ko fii de moom Sénégal moom màggal yeeg gàmm ban métier la jàng jàng lan moo nekkoon dundam du jàng ak jàngale wallaahi ndeysaan loolu kay yaakaar naa c'est simple mooy tontu bi mu gàtt loolu mooy tontu bu gàtt bi détail bi jërul nga ciy dugg loolu mooy tontu bu gàtt bi kun misaalee ko yeneen bi sax ëpp na non ëpp na jàng alquran dara gënut koo doon yoon bi nga xam ne nit da ko war a nekk lan la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xayrukum man taallama alquran wa allama ku gën ci ñun ñii ku gën ci ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Jamil TV ku ci gën mooy ki jàng alquran di ko jàngale waaye kooku nag waaw loolu nag tamit hadis boobu oustaz gisoon naa benn mag bu ko taawiloon taawil bu am solo mu ne boo déggee ñu ne ku gën ci yéen mooy ku jàng alquran ba pare di ko jàngale yemul ci ku demoon daara ñëpp si toog si kaala si daara ji di jàngale kese nee na fekkee yow dëkkandoor bu nekk si koñ bi nga bëgg alquran di jàpp ci daara ji bokk nga ci boo nekkee parent élève boo xamante ni tamit yaa ngi jàpp ci daara ji bokk nga ci boo nekkee soppey alquran wala soppey waa daara bokk nga ci dama lay confirmer li nga wax waaw hadis la wallaahi yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ne yii ma lay limal fexeel ba bu ci doon juróomeel bi ñeent yi ma lay wax fexeel a tànn nga bokk ci ñeent yi boo génnee ci ñeent yi juróomeel ba ngay doon te da ngay yàl ko kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil qaamisa fa tuhlik bi maanaam mu ne kun aaliman na nga nekk borom xam-xam maanaam koo xam ne da ngaa jàng ba ne ar mooy bu njëkk mooy jàng xam-xam na nga nekk ku jàng alquran ba pare jàng xam sa diine boo ko mënul aw mutaalliman wala nga doon koo xam ne da ngaa jàng ba pare di jàngale muy ñaareel bi aw mustami'an wala boo jàngul jàngale woo del déglu ñiy jàng nga jox leen nopp bu leen déglu bu ñu waxee ba pare nga ne ñii dañoo soof nang leen déglu bu ñu waxee ba noppi nga kontaan ci la ñu wax bu ñu waxee ba noppi nga ne sami'na dégg nañ li nga wax wa ata'na te topp nañ li nga wax loolu ngay bokk beneen bu ci topp mooy aw muhibban ñiy jàng alquran boo jàngul alquran jàngale woo alquran déglu woo ñiy jàng nee na fexeel ba sopp bëgg ñiy jàng alquran ñiy jàngale alquran noo leen di bëggee maanaam mooy nga gis ku nekk ci yoonu alquran di jàngale yàlla dénk na la teraanga nga xam ne lii nii boo ko defee yàlla moo la koy fay ci biir bàmmel yàlla moo la koy fay ëllëg boo jàkkaarloog moom nga def loolu nga jël say teraanga yóbbu ko ngir alquran bu ci séntu dara bu ci séntu ñi ngi koy yóbbul nañ la sant bul séntu ñi ngi koy yóbbul nañ la gis bul séntu ñi ngi koy yóbbul nañ la yëg déedéet yow defal na la yàlla yëg bu la yàlla yëgee rek jeex na moo tax ñeenti yii ku ci nekk baax nga xam nga juróomeel ba mooy kan mooy jàngoo alquran jàngale woo alquran déglu woo ñuy jàng alquran bëggoo ñuy jàng alquran foo déggee ñu ne ñu ngi fay jàng alquran rek nga ne danaa taxaw pour xeex leen pour néewal leen doole ba du sotti comme ñi nga xam ne ñenn yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon tubaab yi ñuul yi fi nekkoon nga xam ne daara yi bëri ñoo ko tas dogguma la sax am na sama benn waay bu yor daara almadi moom du jàngale fajar
parce que waa koñ bi ñoo kalaame ne da leen di déranger 6 heures bi nii bu xale yi di jàng xoolal moo tax loolu léegi du jàngale fajar xoolal guddi alquran encore avant timis bu timis passé wàcc na xoolal alquran nga xam ne boo koy jàng wallahi di ko dëgg boo tàmbalee bismillahi rahmani rahim yàlla yabal na ay malayka ñëpp ñu téye ay yërmande yoo xam ne kenn xamul ni mu toll Wallahi. ñu sotti ko ci mbooleem kuy yeewoo ci quartier ci boobu quartier bi ñoom de nii la ñuy wax waa ji di jàngale guddi di jàngale fajar ala kulli xaalin moo tax dem hôpital yi bëri wallahi ndeysaan te dara du faju ak day métti moo tax deey métti sukuraat wallahi yi ndeysaan ala kulli benn mag dafa wax ne mu ne xam nga lan moo tax léegi nit buy sukuraat doo toll fële Di ko ca dégg. àll ba ca jam ñaajo di koy dégg Hmm. mu ne alquran bu ñuy jàng ak toog yi ñuy toog ci groupe di zikar di sikar lii moo tax waaye ñu ne bu njëkk nit bu doon sukuraat da ngay taal oto maanaam di oto bi di yuuxu pour nga xam ne du ñu dégg waa ji li muy def ci sukuraat bi ngir méttiwaay bi nu dënn bi di def ngir dënd bi na muy def allahu akbar kon loolu yaakaar naa buñ demee ba sukuraat woyof wallahi léegi da nga gis loolu nañ ko gërëmee alquran waaye nañ ko gërëmee ñooñu alquran Wallahi. waaye nañ ko gërëmee ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla sabahan wa masaan loolu yaakaar naa jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax macha allah macha allah oustaz kon tey xam naa ne émission bi dina xaw a doy waar émission bi mën nañ ko tuddee émission alquran parce que tey moom xam naa ne lu nga fu nga dugg nii am na solo ak leeral yu ngi ci def yëpp ci wàllu alquran am na solo kon xam naa ne dañuy nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ci Jamil TV di leen jaajëfal bu baax nañu abonné bu baax ngir may suñu chaîne bi doole bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen nga xamante ni tamit ba tey ñu ngi ci TikTok bi TikTok bi comme que dafa nekk li xew si jamono wallaay ndeysaan ñu ngi fay lu am solo la ñu ngi fay laaj si ñëpp ñu ngi dem abonné ñoom it incha allah rabbi si ñu nga xam ne mooy Jamil TV ña fa nekk ñu ngi lay ziyaare bu baax di leen di nuyu di leen ziar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di leen di Macha Allah. kontaane di leen di ñaanal yàlla tawfiix gu ànd ak taysiir yal na yàlla defal leen saa yu ñu lambee seen poos rek yàlla nañ daj daj dara saa yu ñu bëggee jóg rek yàlla na yàlla defal Amiin leen yaa rabbal kattanu aalamiin. jug ak kattanu Amiin, wér amiin, amiin yaa rabbal lépp lu ñu soxla yàlla na ko yàlla yombalal leen ko Amiin, mu amiin yomb yaa lool rabbal aalamiin, amiin yaa ndaxte ñoom ñooy suñu doole amiin yaa yal rabbal na yàlla dooleel leen oustaz kun xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoo parce que am na ay yi nga xamante ni ay laaj yu fi ñëw la waaye dama xamul ndax suñu technicien bi danañu may ñuy dugal laaj non xam naa dañ koy gàttal rek waaw dañ koy gàttal ñu tënk comme que ci yaakaar naa yi nga waxoon ne mooy affaire u julli wala Waaw. ay qabla salaam baada salaam waaw wala ku ñu raw ci julli zaar yooyu xam naa ñetti yooyu rek buñ ko tontoo rek beneen yoon buñ ñëwee ñu indi farataay julli wala yii nii waaw xam naa ne daal yooyu daal moo ci xawal yi waaw ba tey war na mën a nekk mu may ñu benn 5 minutes rek technicien bi wala mu ñuy waaw léegi parce que xam nga laaj bi si njëkk kii dafay laaj mu ne moom am na lan mooy différence qabla salaam ak baada salaam waaw xam nga lan mooy différence su qabla salaam ak baada salaam am na différence loolu waaw am na différence ndaxte baatu xabla salaam dafa am lu muy tekk baada salaam am lu muy tekk boo xamee xabla xam nga xabla mooy avant mooy avant baada mooy après avant lan kon soo bëggee leeral si olof waaw mooy xabla mooy avant ngay sëlmal bala ngay maanaam ci wolof mooy balaa ngay sëlmal sëlmal mooy xabla boo doon julli bala ngay sëlmal balaa ngay sëlmal mooy xabla baada mooy gannaaw bi nga taayee ba pare ba sëlmal bu nga sëlmalee ba pare ba pare mooy seen différence. loolu mooy baada léegi loolu mooy seen différence léegi lan mooy waral xabla ak lan mooy waral baada moo ci am solo waaw li nga xam ne moo waral xabla salaam xabla salaam mooy ki nga xam ne dangaa wàññi ci julli wàññi ci julli te li nga wàññi ci julli nekk sunna nekk sunna bu nekkee farata bu nekkee farata moom sujjoot munu ci dara da ngay indi li nga wàññi ba pare nga doog a sujjoot misaal boo bàyyi woon fatiha ba nga nekk ci sa ñeenteelu rakk sa xel doog a saa dem rakk bi nga bàyyi woon fatiha dafay yàqu danga koy sànni da ngay indiwaat beneen rakk boo paree nga sujjoot baada salaam oustaz thème bi danañ si ñëw incha allah loolu moo tax ma ne di oustaz faw ñu ñëw si thème bi daal dafa doon boo xamante ni oustaz dafa bëri sew-sew lu yéeme la dafa bëri sama zaar gii ñi julli guddeeg bëccëg xamuñ ci lu bëri moo tax loolu jar nañu bàyyi ko xel bu baax thème bi danañ si ñëw moo tax xam naa ci gàttal rek waaw. pour ñu cof ci tuuti rek waaw pour ñu tontu comme ñu tontu kii laaj nii rek loolu mooy xabla salaam mooy xam maanaam mooy ki nga xam ne dangaa wàññi boo wàññee ci julli lu mel ni dangaa bàyyi saar xam nga saar sunna la waaye sunna yi bëri ñoo fi dajee mooy xam nga saar ci boppam da nga ko war a jàng danga ko war a jàng amaana fekkee période bu ñuy biral la da nga ko war a biral biral mooy wax ci kaw mooy wax ci kaw léegi loolu boo ko bàyyee da ngay sujjóot xabla salaam ci gàttal beneen bi mooy baada salaam mooy boo yokkee ci julli yokkee bi maanaam boo yokkee nekkul def ñett nga def ñeent
aha te nag baada salaam bi maanaam yokk bi doo ci dégg sunna de boo yokkee sunna du waral sujjóot de sunna kenn boo yokkee saar du waral sujjóot xam nga saar sunna la maanaam boo jàngoon qul a'udhu bi rabbil falaq yokk ci qul a'udhu bi rabbin nas du waral sujjóot de boo jàngoon fatiha ñaari yoon maanaam nga jàng fatiha ba mu jeex nga baamtuwaat ko waaw boobu da ngay yokk gis nga fatiha boobu nga yokk nga xam ne benn fatiha moo nekk farata ci julli gi nga yokk fatiha boobu boo demee ba sëlmal gannaaw bi nga taayee ba pare ba sëlmal ci ngay sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayewaat doog a sëlmal loolu la ñuy tuddee baada salaam macha allah loolu la ñuy tuddee baada salaam macha allah loolu leer na beneen tontu bi kii day laajte ne moom booy julli ba sa dernier sujjóot fu nga sujjuutee xam naa jigéen ju xaw a day waar la nee na moom ndax am nga droit sujjuut foofu di ñaan ci sa làkk bu nga dégg comme wolof nga naan yàlla na ma yàlla may lii yàlla bu sama jëkkër am ñaareel yàlla affaire yooyu ndax mën nga ko làkk ci ndax loolu du yàqu julli yoon xam nga maanaam ci biir sujjóot sujjóot gu mujj man nga fay ñaan waaw man nga fay ñaan ñaan gi bu doonee arab ci ku man arab moo gën amaana moom dafa mel ni man léegi bu mënul arab man na fay ñaan yeneen i langue waaye am na ñu ci d'accordul ndaxte bu tàmbalee ñaan yeneen ñaan rek amaana xelam mën na génn ci julli rawatina bu yàggee looloo tax ñi bëgg lu mën a def ñaan gi na xaw a gàtt te ñaan gi bu mu xaabaabal noonu am na nu muy xaabaabalee mën na xaw a génn ci julli gi waaye daal ñaan ci ruko wala ñaan ci sujjóot am na ñu ko sib waaye moom ala kulli xaalin yàqul julli te bokkul ci yi nga xam ne dafay yàqu julli ala kulli xaalin loolu boo ko defee tamit yàqul julli waaw comme moom wolof la daf ne ndax war na mën a làkk si làmmeñ bu mu dégg pour làkk ko olof mu naan yàlla na ma yàlla may mbiri àdduna nag la wax tudd na tamit ba tudd jëkkëram ba tudd si waxi ñaareel xam nga mbiru àdduna am na yoo xam ne dañ koo tuddee mbiru àdduna te du mbiru àdduna mu ngi fii ci àdduna waaye moom moo ñuy muccal àllaaxira xam nga da nga nekk ci sa biir néegu sëy di ñaan yàlla sëy bii ma nekk yàlla na ma ci yàlla defal tawféex yàlla na ma ci yàlla defal barke yàlla na ma ci yàlla defal njaboot loolu mbiru àdduna la du mbiru àdduna du mbiru àdduna la te yàlla moo ñu jàngal ci alquran ne ci àdduna gii dogguma la sax parce que tey mbiri àdduna la ko nit ñi jàppee yaa ngi ñaan mbiri àdduna mais tey bu la si yàlla mayee njaboot yaa ngi ko jàppee mbiri àdduna léegi mbiru àdduna bi nga xam ne moo lay muccal ëllëg ci kanamu yàlla moo tax yàlla ne woon ñu fexeel leen seen àllaaxira na ngeen ko liggéeyee fii nañ ko liggéey ci àdduna xam nga oustaz ku dem ba retraité lan la yaakaar dundee mooy lañ ko doon fay ci jamono ji muy liggéey ñu ko koy dagg ci passion bu liggéey yutoon est-ce que bu retraité danañ ko fay déedéet te ku dugg biir bàmmee retraité nga jeexal nga tàkk ku xasa dugg biir bàmmee dangaa retraité jeexal nga ba amul moo tax yàlla wax ñu ci alquran wabtaqi fii ma aataaka allahu daara al axira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya dafa mel ni sax am na benn borom xam-xam bu ko def bay bu am solo yàlla ñu ko jàngal noonu wallahi ndeysaan xam nga adduna gii ci ngay wutee yàlla adduna gii ci ngay wutee àllaaxira adduna gii ci ngay wutee ngërmaan ak yàlla adduna gii ci ngay wutee cofel yàlla am ko ci yow fii nga koy liggéeyee macha allah boo ko liggéeyul fii fan nga koy jëlee kon adduna nekkul lu ñu jàpp di ko fooyee yaakaar ne du dara ci la ñuy defaree ci ñu àllaaxira te fooy defaree sa àllaaxira nag ala kulli haalin dara la jarul xeeb macha allah kon soxna si dégg na la xam naa mu ñuy suivre ala kulli haalin noonu la moom abonné waa Jamil TV kon suñu émission bu nga xamante ni ñu ngi ko tuddee woon at-Tanwir xam naa dañuy fas yéene incha allah yéem ak yéen foofu nga xamante ni suñu technicien bi nee nañu kat heure bi jot na bu yàgg luñ ko ñaan am na benn buñ ma laaj ma bëgg ci mooy comme nu ñuy fayee julli xam nga lu ñuy tuddee dafa am téere yi la ñuy tuddee way néewi faat maanaam misaal dañuy jàngal nañu boo amoon boru julli maanaam julli woo tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis baggee nan ngay def wala julli woo suba julli woo tisbaar julli woo takkusaan waaw wala ñeenti waxtu julli woo ci dara wala ñetti waxtu julli woo ci dara nag ngay def nan lañ koy fay loolu tamit yaakaar naa laaj la boo xam ne internet bi soxla nañ ko oustaz laaj boobu leb ko oustaz laaj boobu nañ ko leb parce que loolu loo ci war a leeral dafa bëri noonu laaj sew yu nekk ci biir yu bëree bëri xam naa comme que am na ñu ko xaw a toqam ndiku tuuti waaw dañ koy cof rek dañ koy cof rek dañoo xaabaabal de
non dañ koy cof rek pour bëgg mu leer. xam nga dañuy wax ne dafay am lu ñuy tuddee boo demee ci Laxdari téere bu ndaw boobu. dafay am lu ñuy tuddee no bu ndaw ci gis-gis. si gis-gis. xam nga dafa am lu ñuy tuddee muxtasar. muxtasar mooy li nga xam ne yax bi dafa gàtt maanaa bi yaatu. mooy muxtasarul Axdari mu ngay dégg mooy li nga xam ne yax bi. dafa tuuti. maanaam yax mooy lan. yax bi mooy li nga mën a jaar comme nga ne woon xam nga qul huwallahu ahad saar bu gàtt la. waaye saar gënu koo yaatu ci alquran. maanaam boo ko sharxaaye boo ko firee. saar gënu ko yaatu. loolu moo tax ma ne. parce que boo ne yax bi dina am ñu comprendre. léegi nag loolu mooy yax. buñ ne nga jaar ci bind bi carrément loolu la ñuy tuddee yax. waaw maanaam mooy lan. mooy nga ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. loolu mooy yax. mooy yax bi. loolu mooy yax léegi maanaa bi nag ëpp na lool. maanaa bi nag moom moo tax boo demee ci tafsir boobu sa maam Alaaji Ahmad Dem radiyallahu taala anhu boo demee ci tafsiru sa maam ay page yu bëri la ci def bismillahi rahmaani bi rek moom daanaka nekk na ay page. non moom incha allah danañ si ñëw. moo tax ma ne tuutiwul. léegi loolu bu la dalee. nga am boru julli tisubaar. wala suba. tisubaar. takkusaan. timis. gee jot nooy def. ndax da ngay julli gee ba pare. doog a julli tisubaar. julli takkusaan julli timis julli gee. xam nga loolu bëri na ñi nga xam ne dañ koo réere. wala da ngay julli suba ba pare. waaw dëgg la. léegi boo amee boru julli. fekkee boru julli matul juróom. konte nga fekkee matul juróom. fekkee 4 la maanaam. fekkee 4 la. timis la yem. fekkee timis la yem. fekkee timis la yem. waaw da ngay julli. da ngay julli. yi nga xam ne moom moo la raw ba pare. maanaam da ngay julli suba. julli tisbaar julli takkusaan doog a julli timis. jëm foofu fekkee 4 la. fekkee 4 la. fekkee 5 la. non xam nga timis gi mooy nekk 3. waaw. tisubaar moo ne suba tisubaar takkusaan timis. maanaam timis gi mooy 4e gi. mais bori 3 la. waaw léegi nag boo amee ñeenti boru julli. ñeenti boru julli. maanaam nga ñëw ba gee ngay waaj a julli gee nga fàttaliku ne man julliwuma tisubaar julliwuma suba julliwuma tisubaar julliwuma takkusaan julliwuma timis julliwuma gee julliwuma ñeenti julli yi même chose da ngay julli suba. julli tisbaar julli takkusaan julli timis doog a julli gee. léegi kun ñuy wax ne da ngay julli gee ba pare. julli timis tisbaar takkusaan ba pare nga baamtuwaat. xam nga foofu fan nga koy defee. mooy bu julli matee juróomi julli bi maanaam bor bi bu matee juróomi julli. maanaam journée bi yëpp julli woo. journée bi yëpp julli woo ba beneen suba. foofu xam nga am nga juróomi julli yoo xam ne yëpp ay bor la. foofu lañ la wax ne da ngay julli suba tey bi ba pare. nga doog a julli subaay démb bi. julli tisubaaru démb bi. julli takkusaanu démb bi. julli timis démb bi julli géeye démb bi. xaw ma na dégg li ma wax. maanaam il faut que dafay mat juróom. bu matee juróom journée bi julli woo dara. journée bi julli woo dara. suba ba fajar dellu siwaat. suba ba fajar dellu siwaat. boobaa ci ngay doog a julli gu teew ba pare. waaye fekk matagul juróomi julli. ñeenti julli la wala muy ñetti julli wala muy ñeenti julli da nga fay bàyyi bu teew ba pare donte waxtu ba dafay génn donte waxtu ba dafay génn laa wax. léegi ñu ne julli ci waxtu nag. waaye julli ci waxtu xam nga nit koo xam ne da ngaa yore ay boru julli. comme nu ko olof yi di waxee bor du am rakk. bor du am rakk mooy comme lu ñuy wax xam nga dañ koy jàngale naan ku yore bor. ku mu yore boru julli. daganul ci moom muy naafale. niki noonu ku yore boru koor daganul ci moom muy woor kooru naafale. dëgg la macha allah. maanaam xam nga ne boo ma yorelee bor da nga dem di sarax. atte bor mooy fay. atte bor mooy fay. kon doo am bor ba pare naan da ngay tabe. dem di romb ci mbedd mi di romb ki nga xam ne mooy Alhaji Moustapha borom Jamil TV. naan da nga koy jox hadiya te yaa ngi yore bor bu dul fees. te sa bori fayoo ci benn. te sa bori fayoo ci dara. loolu mënul lekk. loolu mooy jàngale bi ci gàttal xam naa ne ala kulli haalin dana ci ñëw. macha allah xaabaar fal na ngeen lool suñu temps bi yëpp. technicien bi sànq ba léegi mu ngi ñuy signal temps bi jeex na bu yàgg. kon oustaz ñu bàyyi la nga nuyoo incha allah. al oustaz kana sant yàlla bu baax a baax a baax. waaye gën a kontaanee gën a remercier ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre. moo xam ci site bu mag bi Jamil TV. wala ci li nga xam ne moo di TikTok bi. ci compte Jamil TV bi ña ciy suivre yëpp. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara. waaye di leen di remercier di leen di ñaanal yàlla ne fa ñu teg seeni baaraam nañ ko teg foofu. yu gën a neex gën a leer gën a set. gën a saf. gën a tax ngay juboo yàlla gën a tax ngay juboo sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw.
loo xam ne day defar sa vie ngeen gën a juboo yéen seen biir. loolu ci ngay gën a juboo yow ak sa biir famille bi nga nekk ci ngay gën a juboo sa soxna ci ngay gën a juboo sa borom kër ci ngay gën a juboo yéen ay doomi baay ci ngay gën a juboo yéen ay doomu ndey ci ngeen di gën a juboo yéen famille bi ala kulli xaalin ku nekk ci ñun wala ku nekk ci yéen na ngeen teg seen baaraam foofu incha allahu rabbi danañ ci ñëw chaque jeudi incha allahu rabbi danañ ci ñëw incha allahu rabbi kon loolu yaakaar naa ci gàttal loolu moo nekkoon kaddu tàggatoo yi di nuyu imam Yunus fële ca Petit Mbaaw di ko ziyaare di nuyu njabootu daara ji yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Saloum alhaaji Ahmadou Dia way jur ba ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a dëgëral waaye yàlla na ko yàlla gën a sàmm yàlla na yàlla yàggal soox gi alhaaji Ahmadou Dieng moom tamit ca Caareen ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal li nga xam ne mooy soox gi waaye te yàlla yokku wér gi jaamu yàlla gi yàlla yaatal ko lool te lépp luñ ci jaamu mu nangu te barke di nuyu suñu sëriñ suñuy kilifa suñuy soppe mbokki Sokone mbokki Tiwaawan mbokki Touba mbokki Canaba mbokki Njaasaan mbokki Laayeen ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara xam nga ñoom ñëpp suñuy mbokk lañ xam nga keroog dama ko liir ci benn qasida bi nga xam ne Alaaji Ahmad Dem da koy wax ne wala yara ra'i bi mir'ati aqihi siwaahu fal mu'minu mir'atu aqihi bayit boobu xam nga la muy coordonné mooy yàlla li muy wax ci alquran ne innamal mu'minuna ikhwatun yàlla moo ne jullit ñëpp ay mbokk lañ yàlla moo ne famille bi ay mbokk lañ yàlla moo ne dëkkandoori ay mbokk lañ yàlla moo ne ñu bokk dëkk ay mbokk lañ yàlla moo ne ñu bokk réew ay mbokk lañ mbokk nag bu amee ba pare yàlla ne fa aslihu ngeen la defar leen mbokk gi ci saraxe defar leen mbokk gi ci wax ju baax defar leen mbokk gi ci déplacé defar leen mbokk gi ci waxante lu baax waaye yàlla ne fa aslihu bayna aqwaykum yàlla ba mu waxee loolu ba pare ne wattaqullaha maa ngi leen di tëkku de maa ngi leen di moytu ndikuloo de moytu leen lii ma leen wax mbokk la ngeen ciy wax lu waxuwut ngeen ciy def lu defuwut yàlla ne bu ngeen ko defee de bu ngeen jokkee mbokk gi ci wax ak ci jëf yàlla ne danaa leen yërëm Alaaji Ahmad Dem ne walaa yaraa du gis arra yi kuy xool bi mir'aati aqihi ci seetu mbokkam si waawu kudun moom Alaaji Ahmad Dem nee na yow boo jàkkaarloog man Alhaji Moustapha nee na doo gis si man lu dul sa bopp ngay gis mooy lu war a am mooy lu war a am waaw nee na fal mu'minu mir'atu aqi ndaxte nee na jullit mooy seetu moromu jullitam man bu ma la xoolee xam naa li ma métti bugguma mu dal la boo ma xoolee xam nga li ma métti bëggoo mu dal ma ala kulli xaalin lii mooy jullit moo tax ñu ngi ñaanal ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan yàlla na yàlla defal leen tawfiix waaye defal ñu tawfiix waaye defal leen jàmm yàlla defal ñu jàmm yàlla defal leen wërsëg yàlla defal ñu wërsëg poosi yàlla na fees yàlla na duun yàlla jàppandal yëpp insha allahu rabbi hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Oustaz Ibrahima am na solo trop yow tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla wéral cëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa daf mel ni yegg na si daj dëpp ji ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre si Jamil TV di ziar ki nga xam ne mooy directeur bi bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla kattanal di nuyu suñu technicien bi nga xamante ni mu ngi ñuy suivre wax si kanam macha allah moom ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla barkeel liggéeyam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa mbokk yi def directeur bi nag war nañ koo kalaame moom directeur bi comme que directeur bi moom yàlla dimbale na ko mu ngi am première dame am deuxième dame te ki nga xam ne mooy jekkal affaire yi ba mu jekk moom ala kulli xaalin moom des na jekk ndaxte salibat nee naa la yaay nijaam yaa ko noonu daal moom daal directeur bi daal directeur bi loolu moom la war directeur bi daal suba bu ñu xëyee na jënd guru ñu dajale la ñuy dajale ñu dem seeti ku baax ku set nag xam nga moom dafa mel ni dafa taaru moo tax mu bëgg ku taaru ku njool xees te xeesalul te posé wul ci dara loo xamante ne nekkul naturel kon directeur ñu ngi lay ñaan loolu yàlla nga accompagner ki nga xam ne mooy jekkal mbiri ba mu jekki ñu ngi la koy ñaan nga jàppandal loolu insha allahu rabbi ala kulli haalil Haaji Moustapha yàlla na ko yàlla yombal yàlla na yàlla dëppale yàlla na yàlla jàppandal poosi yàlla na ko yàlla feesal waaye yaram yi yàlla na ci yàlla yokku wér ak tawfiq ak sutura ci darajay sallallahu alayhi wa sallam masha allah kon noonu la ñu ngi koy jégalu bu baax macha allah